te leeral gi tamit am na solo waaye nag dañuy daanelee ci li nga xam ne nag moo nekk football Ablaye Diop Khass nag yow gis nañ ne doo ci wax bokkut ak sëriñ yi nga xam ne chaque jour Sénégal buy football wala kii dina génn wax lu tax yow dooy def comme gars yi. xam nga man benn dama bëri kersa ñaar xam naa bis buñ ma vaaree sama njaboot ñàkk ma xam nga sama njaboot ñàkk ma maa dul toog xam nga tey dafa am loo xam ne Paco ma daree àdduna jaralu ma ko ci kaw suuf ndax gis nga yàlla yow sëriñ ma ni sunu borom gis nga ñaar dafa am borom may borom mooy ki yàlla may na ko muy gis waaye gis nga kala may bu ko neexee mu bàyyi ba une minute des yi mu soppi ko teg fa leneen parce que moo ko moom di léegi man pour ma téye sama bopp damay gis li may gis woo Paco ndànk Paco mu ne man loolu man gis naa ci match bi ndànk waaye léegi bu amee Paco moom mën na ko nettali kere ñu ne Paco waxul waaye ju wax ji jugul ca kaw mais pas suñ xaas nga dëkk ko micro mu ni diw mooy gagné loolu ñime yàlla mënu ko weesu parce que bu dee da nga koy def ngir buzz ñaar mooy am da ngay tenter mu jàll wala nga tenter mu échec te nag da nga ci gis ku ñàkk jom koo xam ne day échec mu taxaw layal ko lay goo xam ni sarax ba lañ deful waaye léegi yow ba ngay wax te defaguñu sarax jarul wax ah déedéet comme yow xam nga ni défaite bi sarax mën na koo téye wala victoire bi sarax mën na koo téye yow nga taxaw ni victoire day am ñu toog bi non ci ngay xam ni Sénégal barke alxuraanul karim am na ci ñoo xam ni non gàcce du leen rey Paco bu leen gàcce doon rey barke Seydina Muhammad bis boobu nañ toog ñetti fan ñaa an sëriñ ba vraiment bien sûr dafa yéeme macha allah léegi nag ñu ngay dem ca coupe du monde foofee ca diwaanu Qatar ñu ngi dem sans Sadio Mané coow li nag bëri na Sadio Mané yàlla na ko yàlla yëkkati mu taneeg jàmm ndoku yàlla moom fu nekk lay jugee waaye coow li ñii naan dañ ko def maa mën ñii dañ ko lii en tant que koo xam ne suñu borom mel na la ci wàllu xam-xam googu noonu Sadio Mané moom dañ ko njabar wala xam nga ñaar dafa mat a bàyyi xel Sadio Mané ba muy Sadio Mané ba tey jaar fa mu jaar fu ne football fa xamuloo ko ba dégg Sadio Mané ngi toj àdduna nga ni xam nga Sadio Mané waaye léegi da ngaa yaakaar Sadio Mané moom dañ koo bootee soleil yow turu Sadio Mané bi ngay dégg Sadio Mané Coupe d'Afrique Sadio Mané tey nga jàpp ni kooku dañuy jekk ci ñu naan njabar yi ñàkk fay te sëriñ bi naan sax dañ koo njabar moom ci boppam moom la njabar gën a jàpp ndax képp koo dégg lu yëngu nga ne dañu maa njabar rek yow la njabar parce que li nekkul ci yow rek mënoo koo génne il faut nit ñi bàyyi xel loolu cat nag dañu wax ni amul ku mu bàyyi ci kaw suuf mën nga ko jàppee loolu ndax tey képp kuy dox di nooyi di avancer te boo xoolee Sadio Mané ni mel Sénégal ngay xam ne Sadio Mané par exemple làmmiñ bu ko tuddul amul ci kaw suuf léegi da ngay xool actuellement bu ñuy xool ci lu danger dañ naan cat moo sonal Sadio Mané te cat kum dul jàpp amul ci kaw suuf xam kan la cat dul jàpp mooy ki tëju ci saal bi nii du génn ku génnul kenn xoolul la ci biti boo solee yëre kenn xamul boo téyee bal kenn xamul kooku cat du la jàpp ndax yaa ngi muccal sa bopp waaye kuy paas di dugal di def lépp cat mënu laa bàyyi ndax Sadio Mané làmmiñu Sénégal bi yëpp a koy tudd ak àdduna ak lépp kon dañuy ñaan suñu borom mu muccal ko yàlla aaral ko boppam ndax yàlla moom moo ko aar nag ba ngay dégg Sadio Mané de te moo koy aar ci te lii nga xam ne defu ko sax yàlla nam lu tax defu ko ci moom nañ ko jàppee loolu rek moo gën a simple. yàlla nam loolu fu mu ne nii nag war nañ football ak Hollande suñu premier match. xam naa ne suñu borom am na lu mu la jox wax ma la nga joxe score waaye war nga ñoo wax lan la ñu war a def. xam nga Sénégal dëkk dàq ko. xam nga la Sénégal dëkk dàq ko yow président de la république déjà bu nga fa. dégg nga wax ministre des sports bu nga fa te xoola fot am loo xam ne di mbiru baatin nga ni yow da nga koo war a def ci suuf man li ma d'accord man su ma koy def mën naa koo def ci suuf ngir yàlla rek tax. waaye des fois nga dégg ci yoo xam ne yow da ngay toog di ree te des fois nga dégg ci yoo xam ne yàlla mi ñu tiim équipe bu ko defoon dina umu ba première masam lañ koy dóor parce que am na ci yenn yoo xam ni ci xel sax nangu ko am nga droit nag yow Paco yàlla xam na ko ak yonent bi xam ne lii lu baax la nga génne ko yéene ko ndax nit ki du lu ngay yéene lépp la yàlla di nangu te ñaan sarax yéene la xanaa xam nga loolu maanaam sarax mu ngi mel ni tey ki temps bi nga war a mën a toog ñaanal ko nit ki nga xam saraxam génneel ko yéene ko yàlla nangu ñaan boobu loolu mooy sarax ça veut dire mais di ci dégg yoo xam ne yow sa bopp da ngay xam ne lii àndut ak football bokkul ci football waxuma nag mystique amul ci football am na ci football waaye jàppal ni Sénégal ñiy ñaanal équipe baa ngi ñaan de te yàlla mi ñu tim kenn gisu leen. waaye gars yi génn tamit naan équipe bi du dem dañ maa war a woo. gars yi tamit ñoom tamit kenn gën leen dëgër fit de xaalis a neex. xam nga ki naan dañ maa war a woo ki naan dañ maa war a woo. waa déet parce que ki naan dañ maa war a woo te jàpp na ne buñ ko woon at moomu ceebam niin est-ce que xam nga ni gis nga soow mu sedd mi
ak ganaar yi ñuy saaf moo sonal sëriñ si rek léegi bu ganaar yi commencé wàññi ko rek fit bi day dem parce que da ngay jàpp ni ganaar yi bu commencé wàññi yaa ngi en danger loolu lay problème bi mais parce que bu fekkee suñu borom nag dimbali na la am na loo xam ne job mu ngaa toog sax ci caméra di ko wax yàlla xam na ko parce que tey boo toogee naan dañu ma woo kii soxla ñu woo ko kay pour ñu jox ko moo tax mais bu dee Sénégal la ñor mais pourquoi pas bu loo war a génne nga ne am nga ko te da ngay gis ku ciy bàkkoo loolu ba pare naan nañ ma jox sama def sarax bi yow koy bu dee Sénégal ñor na demal génne nànk rek jarul sax pako di ko yëg ndax li ngay def te yàlla rek tax yàlla nga bëgg mu gis ko di kon c'est pas la peine dama koy def pour pako gis ko wala kii gis ko wala kii gis ko man gëwuma loolu. réew mi ñu toll foo xam ne yàqante bi bëri na coowal politique nit day xamal benn dem taxaw ca média ba woo ñëpp nen diw def na nii def na laa donte sax mun nga wax fekk na mbir mi amul jamono juñ toll politique Sénégal yàqante bi ci am. man jàpp moo politique kese la da nga naan Sénégal jikkoy Sénégal actuellement xam nga dafa am lu ñuy bàkkee politicien ma dama ci tiit ñu ni maanaam ñaari melokaan la yor bu ko neexee weex bu ko neexee xonk waaye léegi nit nag bu demee ba bu ko neexee weex bu ko neexee xonk yow mi nga xam ne mënoo bu la neexee weex bu la neexee xonk kon mënoo jaxasoo ak ñoom parce que tey mën nañ la wax looloo xam wala def loolu loo xam après ëllëg dañuy xëy génn ci yow boobaa nga taxaw rus ci te rawatina dafa dem ba ñëpp ay politiciens lañ léegi pako man looloo dem ba commencé maa metti ci sa mbokk yi sëriñ si ñun parce que tey ku ci nekk d'accord na am nga foofu far waaw waaw xam nga déet marum xaas kay am na waaye xam nga dafa loo xam ni man ay ree la may def est-ce que xam nga ni man léegi su ma la nëbbul su ma bëggee reetaan rek des fois ci sëriñ si lay xool parce que léegi après da ngay gis loo xam ne après yow am na ci yoo xam ni su ma la ko wanoon da ngay reewasoon te foo ma déggee may reetaan moom lay seetaan parce que da ngay xam ni yow du xam-xam daal yow sa bopp après da ngay xam ni lii jógewul sax ak xam-xam léegi nag foofu bu sëriñ demee ba toll fa ngay xam ni moo tax comédien lañ def seen bopp ñëpp jàppee leen ay comédien parce que tey boo demee ba toll benn niveau boo xam ne yow boo waxee sax ay xale yu ndaw di toppandoo wax bi ci ab sëriñ coo xam ne yow da ngaa war a génn wax ñëpp bàyyi xel li nga wax at moom ba at mi ñëw sëriñ bi lii la wax léegi yow ba boo waxee nag léegi dañuy toppandoo ni ngay waxee nga war a xam ni kon affaire bi am na lu ci leneen lu ci nekk parce que tey li ngay génne ci sa xol muy dëgg buy dugg ci xolu kee day yëg ni liy dugg sama xol dëgg gu wér la vraiment man loolu laaj ci wax kàddu yi am na solo mu ngi noonu nag Ablaye Diop Khass la ñu dalaloon fii ci KHASS TV dama koy bàyyi rek mu tàggatoo su ko defee nag ñu doxante rendez-vous ba beneen yoon sëñ Khass waaw jërëjëf Paco di wax di kontaan lool comme gars yi njett nañ ma di remercier équipe bu KHASS TV di la wax am nañ DG bu bees mais dañoo nekk ci réunion bi ñoom vraiment parce que bëgg naa nag ñu kiiwaat xam nga man jot bi mayuma lu bari di remercier nag encore une fois Diaw li tax ma koy remercier mooy maanaam tey bu jàppoon dara mu xam ne tey équipe bu KHASS TV soxla lañu li urgent bàyyi na lépp ñëw vraiment te nangoo sonn ci yëf yi Kalidou it gisoo ko mu ngi neen borom Dakar Plus moom it jàmbaar la des fois mu ñëw jàpp ci liggéey bi vraiment macha allah Chiane moom ak directeur am ñu ngi noonu vraiment ñu ngi ci benn kii boo xam ne daal ñu ngi def benn programme boo xam ni Paco ci biir KHASS TV la ñuy gis incha allah rabbi Abdou Diaw Paco ci biir KHASS TV vraiment waaw mais Paco day ñëw parce que Paco fi mu ne xam Paco benn tànk bi lañ xëj te li Lamine Samba xam nga comme Lamine a fi génne yooyu kon Lamine li mu wax laay def quoi comme Lamine Samba dafa ni benn tànk baa ngi fii benn baa ngi fii kon Paco benn baa ngi KHASS TV benn baa ngi ci di kii quoi kon même vraiment kontaan nañ di gërëm Lac de Guiers 2 di gërëm Khadim Ndiaye di kontaan loolu vraiment Paco jërëjëf. macha allah mbokk yi bàyyi xel KHASS TV mbir maa ngi noonu Ablaye Diop Khass lañ fi dalaloon gis ngeen waxtaan bi am na yar am na teggin waaye ku ko déglu di nga am jàngat li nga ci jëlee ñu war a fubalal nag Hollande yàlla nañu yàlla may ndam yàlla def jaamu ci réew mi tur ko ci askan sunu gaal di leen jox ndax daje ba beneen yoon fii ci KHASS TV jërë ngeen jëf.